non xanaa day fekk ni xanaa kay day fekk ni on n'a pas ça on n'a pas le micro xaaral ma teg ko nii sax nii ngeen gis ko bu baax xanaa day fekk ni on n'a pas la caméra xanaa day fekk ni war ñoo mën a exprimer suñu bopp xanaa day fekk ni ci commentaire képp nañu war a mën a yem pour mën a exprimer ce qu'on doit exprimer donc ma dugal leen dans le contexte di leen nuyu tamit di leen ziar di leen jaajëfal bu baax yéen ñi teew nii instant bi nii di seetaan vidéo bi waaw mais juste pour dugal leen ci contexte bi dama toog fekkee nag moomu ci boole T3B di def benn live par rapport ak benn waay jii ni bu toog di wax ay waxam yoo xam ne par rapport ak détenu yeeg ak affaire yi noonu quoi mais di yàq deru Pastef man ma gis ci moom un manipulateur pur et dur point barre déglu leen waaye tuuti. moom tëdd feebar muy jàkkaarloo moom di ko xool. d'accord dafa am kuy laajte Pape Abdoulaye Touré xam nga ko. xam naa ko si seen groupe bi la bokk. non dégguma ko fa. groupe bi moom ñoom Nick Doff. ñoom ñëpp ñu ngi foofu. waaw ñi si gën a fës ci espace politique bi te nekk si seen biir. mën nga leen lim. waaw Nick Doff mu ngi foofu. kii donc lu tax muy wax Jamil nii Sané c'est parce que dafa am kenn ku commenté ne parce que moom tam dafa am ay doute comme man ni ma amee ay doute ne est-ce que Pape Abdoulaye Touré est membre de leur groupe est-ce que Pape Abdoulaye mu ngi noonu quoi mu ngi koy laajte en tout cas je suis sûr les responsables verront cette vidéo attendons de voir leur position et réaction parce que man moom personnellement li ma njëkk a gis mooy que ni waa ji manipulateur la man personnellement sama avis la nag wax dëgg yàlla waaw donc li nga xam que ni mooy ñëw avant wala après xaw ma mais man personnellement dama jàpp que ni c'est un manipulateur donc ma ñëw ci sama chaîne bi nga xam que ni mooy chaîne français bi Jadine TV ci laa doon commenté ma ne la ni waa APR yéen a ngi évolué Pastef bi ça marche pas parce que bon ça marche que maa ngi tooñ quoi parce que au début dama jàpp que ni waa APR la waaw parce que waaye dafa ñëw rek affiché que ni waa Pastef la waaw waa Pastef ba pare di fexee def tout pour jaxase xelu nit ñi jaxase yàq deru Pastef kon lii du fi amee plus may seetaan plus may gis que ne effectivement waa ji manipulateur la quoi xam nga ma jékki-jékki ne sama xel ñaaw na ci Pastef ci sa Pastef sama xel ñaaw na ci waaw bëgg yàq deru Pastef du fi am boo dul waa APR dina ma jaaxal samay commentaire la samay propre avis la waaw mel ni bilaay kii manipulateur la Abdou Nguer rek la may jox lii maa ko wax j'assume quoi waaw mais waa T3B bloqué ma ci kii boobu noonu ci discussion bi moo ngi nii moo ngeen di gis ni ci suuf vous avez été temporairement bloqué par le propriétaire de cette vidéo ou modérateur modifiez le message puis réessayez ma dem sama beneen compte mooy compte Jadine communication bi ma dem foofu noonu ne leen mën naa bu ma mënul commenter tam mën naa def vidéo waaw lii daal man daal en tout cas li ma bëgg a souligner mooy man dama jàpp que ne waaye c'est un vrai manipulateur te ce genre de choses là dootu fi jàll waaw waru ñëw toog fii nii naan ay non Pastef léegi di yàq deru Pastef naan am na ñu feebar rek am na ñu léegi am nañu Pastef ñoo ngi def li ñu war a def man personnellement loolu laa gëm li ñu war a def ñoo ngi koy def instant bii nii nag du ñu nangooti kenn koo xam ne da ngay jógee fu kenn xamul ñëw di jéem a yàq der loolu duñ ko waruñu ko nangu ñun sénégalais ñun ñoo ko warul nangu il est temps que ñu jàpp ñu jox ñu cër bi nga xam que ni moom la ñu moom ñun ñoo xam que ñu ñooy seetaan waaw man moom je pose la question rek lan moo tax T3B ñu may bloqué lan moo tax ngeen may bloqué bu nekkee damay souligner que ni waa ji c'est un manipulateur quoi lu fi jar bloqué lan moo fi jar blocage da ko fi jar waaw donc man loolu laa doon poser comme question purement et simplement waaw donc loolu rek la waa ji c'est un manipulateur man loolu laa gis quoi man moom personnellement loolu laa gis sama avis propre la nag sama avis propre la mooy toog ci télé bi nii waaye fu ñu mënti dem. man damay tayal pour wax ci kawam. ci responsable yi la bokk foofu. mais moom daal dëgg-dëgg moom comme dëkku fa daal te dafa mel ni maanaam détenu yi moom lañ victime yi moom lañ ko dénk quoi. moom lañ ko dénk oui daal li ma bëgg wax mooy que lii yëpp dafa war a dakk jeex tàkk ci réew mi quoi ku jug rek jàppee Sénégalais ay xaw ma ay kaña la ñuy jàppee xaw ma ay mbóot la ñuy jàppee ñëw toog di jël seen mais dafa war a jeex daal dafa war a jeex kenn dootuñu manipuler ci de la sorte kenn dootuñu fi manipuler kenn dootuñu fi. waaw bëgg a gëmloo que ni ñun li ñuy xam ci Pastef xam nañ ko ba noppi ñu wóolu dénk leen suñu réew ñun ñoo leen xam dafa mel ni on les a fait dafa mel ni ñun ñoo leen sàkk ñun dañ leen xam ce sont de purs résultats au Sénégal ay purs résultats au Sénégal la àdduna taxu leen jóg bëgg nguur ak bëgg alal taxu leen jóg
te ñun ça on en est bien conscient képp koo xam ne da nga bëgg a jug na ñëw naan da ngay manipuler bii boo nga ngànnaayu bu baax bii boo nga geetaru bu baax a baax a baax parce que boo ñëwee fii ñun sénégalais ñun nga fi fekk bu ñu mënul nag commenter ci chaîne YouTube bi parce que mun nga commenter ñu bloqué la ñi mën a am possibilité def vidéo ni def vidéo wax waaw man moom lii laa ci mën dinaa ko def lii laa ci mën dinaa ko def on va vous empêcher par tous les moyens ngeen def li ngeen bëgg a def fi ngeen bëgg a àgg doo leen fa àgg tant que ñun ñoo ngi fi yéen doo leen àgg fi ngeen bëgg a àgg loolu mooy il faut que ce soit clair waaw lii laa ci bëggoon wax maa ngi leen di ziar bu baax nag di leen jaajëfal di jégalu nag ci li ma gëj def vidéo waaw waaye nag ci lii rek laa nekkoon nag waaw maa ngi ci lii ci même chose par rapport ak ñi nga xam ne moom ci nañ ne globalement Afrique wala Afrique francophone ci la ñuy taxaw di dénigrer di yàq deru Sonko Diomaye foofu tamit laa nekk ci sama chaîne français bi fan yii nii yëpp di si def sama kéemtalaay kattan waaw lu mu ci mën tamit wax ko ci waaw parce que pour man jàpp naa que ni ñun Sénégalais yi loolu lañ fi am instant bii nii ñun ñoo wóolu ba voté man de personnellement man maa wóolu ba voté Diomaye damay assumer jusqu'au bout je vais assumer jusqu'au bout parce que ñi nga xam ne man ñoom laa voté man j'ai une confiance aveugle ku mu neex wax loolu noonu j'ai une confiance aveugle en eux parce que xam naa que ni ñii ay nitu dëgg lañ lii mënoo leen woon wax Moussa Ka waane ba ma defal ko Macky Sall ba ma defal ko Abdoulaye Wade ba ma defal ko Senghor sax ba ma ko fekkee woon mais ñii sañ naa jël sama mais yàlla na yàlla suturaal yàlla na yàlla doolu suturaal waaw te musal ñu ci xeetu manipulateurs yi dóorkat yi nii lii daal laa camoon lu leen di wax maa leen di jaajëfal bu baax leen dig tey ci beneen vidéo incha allah rabbi jaa ngeen jëf